ayca nuyuwaat nañ leen bu baax a baax soppee xarit yi am di jàmm bi téléspectateur de Sunugal 24 saa su ne ñu leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñuy topp waaye rawatina tamit ànd bi ngeen ànd ak ñun suñu plateforme bi yanj bi nga xamante ne nag moom mooy Sunugal 24 saa su nekk nag ñu leen di jox nag nuyoo bu gën muy asalaamaaleykum wa rahmatullah tubaarkàlla di nuyoo julit tubaarkàlla ñëwati nañ ci plateau bi nga xamante ne nag moom lañ dëppee sama talent ñëwati nañ émission bi nga xamante ne nag saa su ne comme ni ñu koy daal di waxee rek c'est le meilleur du web émission bi nga xamante ne sénégalais dañu koy xarani émission bu nga xamante ne képp koo xamante ne daanaka ci li ngay def rek dinañ la daal di dalal ci suñu plateau yi fas yéene waxtaan ak yow si say jaar-jaar waaye nag saa su nekk nag képp koo xamante ne am nga jaar-jaar rek émission sama talent dina la daal di dalal yaa xam tiktoker nga yaa xam musicien nga yaa xam bongo man nga waaye nag tubaarkàlla temps yi nag dañu song tiktok bi fas yéene si jël ay ndaw yoo xamante ne ndaw yu xarañ ci li ñuy def waaye ndaw yu mën tubaarkàlla ci li ñuy def balaa loolu nag damay nuyu ki nga xamante ne mooy sama nattaango bi di DJ Zal mu daal di nuyu téléspectateur Zal maa ngi lay siyaar mu bëgg naa la di la jaajëfalaat bu baax a baax di nuyu ami fidèle téléspectateur de Sunugal 24 selon que vous soyez en Afrique, en Europe, en Asie, partout à travers le monde ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte ak contentement bu mag. ayca mi ngi noonu saa su nekk rek kooku la ñuy gën a xam ci DJ Zal saa yaa ngi nii gis nga waxal yaa ngi doxal. waaw ñu ngi nii di ko gérer. tey gars yi seen i commentaire nii mais xanaa ngeen seen émission bi ay tiktokeur rek ngeen di daal ak ay tiktokeur. non mais ñoo xew nag. ñoo xew te ñëw tey réew mi fi mu toll nii. ñëpp moom la ñuy seetaan. dëgg la ñi nga xam koo xam ne tey jii amee nga stress. des fois damay gis ci ba ci macha allah ay kilifa yoo xam ne dañuy toog jàkkaarloog seen télé. di suivre li nga xam ni mooy tiktokeur yi nga xam ne ñu ngi def lu am solo mais pas n'importe qui nag. dëgg la daañu ciy tànn quelque yi nga xam ni gars moom la ñuy seet. waaw parce que tiktok dafa bëri ay façon quoi dafa bëri ay pàcc ku nekk ak na nga ciy duggee ak ku nekk na nga ciy cooboo moo tax nag tey nag tubaarkàlla mu daal di dalal koo xamante ne nag ku sénégalais yi bàyyi xel la waaye ku dindi stress si doomu aadama man nee naa la particulièrement bokk naa ci bu ma demee ba minute une heure di jot balaa may tëdd fa ma seetaan quelques vidéos bu ree dooga tëdd ak moom ndax daf may faj ñu gën nga xam ci Thioune boutique di doomu Touba ji Thioune maa ngi lay nuyu waaw moom maa ngi lay ziar bu baax di la nuyu di nuyu Serigne Saliou Digé maa ngi ko nuyu baax di ko ziar di nuyu cameraman bi di nuyu waa Sénégal Sunugal 24 moom sama site la sama télé la ndax bi may am 10 000 abonnés lañ ma fi invité bi mooy sama 3e invitation kon jàpp naa ne fii moom damaa bokk ci kër gi moo tax bi ma ko waxee lépp lu ma jàpp rek dama ko bàyyi ñëw ndax Olof Ndiaye day faral di wax naan ko am xarit muy lekk cox forom machine wala sama xel day dem ci moom dëgg la ndax ku la commencé ba ngay raam te doo demee ba egg fenn fi duñ la soxlaa da nga war a bàyyi si yëpp ñëw loolu moo gën a yokkaat sama teewaay tey macha allah am na solo loolu ayca kooku yaakaar naa ne ràññee ngeen ko bu baax a baax ñu gën ko xam ci Thioune boutique borom appel kese yi comme ni ma koy daal di waxee appel kese tubaarkàlla bokk na ci réew mi ñi nga xamante ne kilifa la ñu koy seetaan bokk na ci réew mi ñi nga xamante ne gars yi dañuy dafay dindi stress yu mag ñi bokk na ci réew mi ñi nga xamante ne tubaarkàlla boo seetaan ay vidéo rek dina am teggin waaye di nga reetaan bay bëgg a dee foofu bu amee la gis nga sant koy jaajëfal bu baax a baax kontaan naa ci semi kontaan naa ci abonné yi gars yi waaw ba tey mën ngeen ko def suivre tamit ci plateforme bi nga xam ne moom lañ naan TikTok boo tapé Thioune boutique di nga ko fa gis di nga gis yu am solo yi nga xam ne moom la fay def yow mi nga xam ni temps bi léegi dafa bëri stress jàppal bàyyi lii fii nit ñi di dugg di lijjanti mënul mat mais da ngay dugg exactement ci vidéo nga fàtte say problème ndax naturel bi ci am ndax macha allah scénario yu dóob yi ci am yooyu yëpp dinañ ko waxtaanee ci biir bu ko defee ñu daal di ci wax rek comme ni ñu koy daal di waxee rek émission bi day émission boo xamante ni ndaw yi dañ ko bëgg waaye mooy émission boo xamante ni tiktok yi tamit dañ ko bëgg ndax saa su nekk rek bëri na li ñu fay daal ay tiktokeur waaye boo fi ñëwee dañuy waxtaanee sa jaar-jaar waxtaanee sa carrière lan mooy idée bi ak lan moo tax nga bàyyi lépp tubaarkàlla ba nga xamante ne dugg ci idée bi léegi li ñuy njëkk a ñëw mooy ki idée bi fële lu jógee pourquoi pas Thioune wooyul pourquoi pas Thioune feccu pourquoi pas Thioune deful dara mais Thioune ñëw basé ci li nga xamante ni moom mooy comédie bi nekk ci waaw ginnaaw ba ma sant yàlla rek di julliwaat di santaan ñëpp waaw di wax ne man moom idée bi yaakaar naa mi ngi may dikkee ci sama xarit Moustapha Mbaye sapar di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaari ko àjjana amiin yaa rabbal aalamiin ndax invitation bi moo njëkk ñëw fi ñoo ànd defandoo woon ko waaw Mbaye ñoo fi njëkk ànd maa moom defandoo fa émission boobu yàgg na waaw di wax ne idée bi nag mi ngi ma jóge ci benn xale bu jigéen bu ñuy wax Ndeye Ndiaye waaw kooku dafa mos a ñëw sama bitik leb ma benn nana bi ma lebee nana bi benn jour mu fay ma ba pare romb ma nuyoowut ma xam ne daa fàtte nuyoo sama xel dikkal ma ne est-ce que du ma ko tooñ ci laa jëlee sama téléphone nii rek taal teg daal di jël beneen téléphone bi ma jaay crédit woo ko daf ko may lii foofu ne ko waa Ndeye Ndiaye si yow yaa ngi may romb nuyoo ma dama fay sama xaalis mun ma xaalis ban man ko nanaa bi ma leboon mu ne waaw yow xanaa def sa nanaa bi ma fay la ko bu yàgg mu ne ko fa yokku ñu nekk di werante noonu après ma pare dag ko envoyé ko mu isate ko nit ñi naan ko waa li neex na de après ma di ma isate ko gars yi kontaan ma jël vidéo ba dugal ko TikTok bi ma ko dugalee nag vidéo ba commencé pes yi
ba ci yàgg benn jour Moustapha Mbaye am ñëwoon sama place àndoon ak sama mag bi coon leboon fa benn puso ak benn wëñ waaw doo ko abboon ñëw si benn boobu mu xotti ko ni laal ko ci ba pare bi mu demee ma ne est-ce que du ma ko def Moustapha xaar daal di jël sama téléphone moom woo ko ne ko Mbaye naa jàmm man maay borom bitig bi nga ñëw sànq bitigam puso wëñ bi nga abboon fa yoo ko de man ma yow yaa tiit ab puso wëñ man ko waaw fa yoo ko de léegi après ma dugalaat ko nit ñi commencé ko bëgg nag ci laa commencé nag jël idée boobu di ko doxal bi ma koy doxal di ko dox ba ci yàgg nag ci laa commencé waat indiwaat beneen idée muy appel kese te appel kese bi am na beneen idée boo xamante ni mi ngi waat ci appel yi loo xamante ni indeeguma ko macha allah vraiment am na solo am na solo gis nañ fi vidéo yi nga xam ni vidéo boo dugal dina def buzz ñu gis benn nga defoon fi benn vidéo fi nga toogee ci néeg bi boobu sax dama ko téléchargé woon démb maa ngi romb TikTok gis benn mbàkke toog jàkkaarloog moom teg ko ci écran plat di ko seetaan mbàkke bu mag vidéo bi nga toogee ci nekkee ci biir néeg bi kooku naan génnal néeg bi yuuxul neel boobu sàcc tey jii nii nga gis ay kilifa diine yi toog di seetaan say vidéo du n'importe qui la ñuy seetaan vidéo yooyu lan la lay def waaw doomu aadama bu nekk ñun yàlla dafa dogal ñu jaar ci ay daara comme démb bi may live heure bi démb li ma wax man damaa jaar ci ay daara yu bari ndax damaa jaar ci daara si ñam si moom suñu son bu ñu di ko doon wax kojale te léegi ñu tuddee ko maraax bi dama faa jaar daara ju ñuy wax ñànka nekk daari Abdou Lat Guèye di ko ñaan suñu borom yërëm ko jaar ñànka jaar Giri Baye Mbodj daara suñu borom bay Cissé ma jaar fa jóge Giri Baye Mbodj jaar daaru Nahim daara suñu baara xuraja dem tërbiwu fa man dama tërbiwu dama jàng loolu moo tax man daanaka lépp lu may def man bi ma ñëwee dama xamal Sénégal yi ne leen nit ki mën naa comédie ba àdduna bépp seetaan ko di ree te du am défense te kenn ku yàlla bind du la tuutal te ñëpp dañ koy seetaan man boo tax bi ma ñëwee ma indi loolu parce que tey doomu aadama bu ne tey du fekkee da ngay def vidéo man heure bu ma def vidéo dama naan du ma def vidéo te duma ñëw ma ko tegal sama papa mu seetaan ko ñëw ma ko tegal sama sëriñ mu seetaan ko du ma ko publier dëgg la waaw man ci loolu laay dox macha allah am na solo loolu torakal mu doon koo xamante ni ku sénégalais di nañee la mais ak anime bi mu touché TikTok bi parce que ku nekk jàpp naa ni TikTok dafa am noo koy touché moom mu indi touché boppam indi li nga xamante ni moom mooy appel kese mais ñu gis ni cuun gis nañ ni appel kese yóbbu na la ba Dubaï loolu contrat la boo fa amoon wala waaw contrat la bu ma fa amoon boo xamante waaw ci appel yi ci waaw ci no may rek ba ci kanam est-ce que du bujjee bàyyi boutique bi non bitig moom li ma waxoon Eva rek bi ma fi invité bitig bi du ma ko bàyyi ci àdduna damay ñaan mu doon ay bitig yu bari dëgg la ndax doomu aadama bu dafa am loo xamante ni mooy nekk sa comme seen logo bi quoi moo nekk sa logo dëgg la léegi sa logo doo ko sàggane rek sàggane nga sa lépp dëgg la ndax damaa bañ ba tuddee ma Samba tudd ma na damaa tudd sama bopp cuun bitig ba nga xamante ni moom laay def ndax cuun laa sant bitig laa jaay moo tax ma tuddee sama bopp cuun bitig parce que commerçant la te damaa ñaan yàlla tey dem ba bokk ci Sénégal yi waaw commerçant yi nga xam ñoom la ñu ëpp lu ñu nommé ci Sénégal wala ñu ëpp lu ñu leen tudd man damaa ñaan bokk ci kon bitig bi du ma ko mos a bàyyi damay xool nu mu gën a kawe ak nu parce que tey maa ngi gis ay sociétés yoo xamante dañu may woo téléphone di ma imposé ne pourquoi duñ ñëw ñu jox la bagage nga def sa bitig di jaay doo jaay weer suñu parce que ba suba rek am na ñoo xam ñu ngi war a indil ay bagage te Dakar gi la ñu war a jóge ñëw ak ñeneen léegi nag loolu da ngay dem ba da ngay ubbi magasin boo xam tey da ngay ñaan yàlla tey képp ku yor usine ci Sénégal di jaay bagage bitig day ñëw indil la ko pour nga jaay ko non bi nga xam ne moo nekkoon yoonu Dubaï bi contrat bi nga xam ne tey jii da nga ko doon jox waaw Dubaï contrat laa fa amoon boo xamante 2 mois laa fa waroon def 2 mois laa waroon def Dubaï mais bi ma demee laa waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom moo waroon yóbbu man leen léegi est-ce que duñ ko def ñaari yoon ma dem dikkaat ndax yàlla dafa dogal comme que man commerçant la bitig laa yor mënuma dem Dubaï tëdd fa ñaari weer di def publicité yi léegi da ngeen may ma dem fa ñu ne ma waa loolu moom ci yow la du la neexee doo fa demee sax am fa 2 jours ñibbisi mais yow liñ bëgg na ngeen ko def rek ma ne waa d'accord am problème ci laa demee am fa une semaine defal leen liñ bëgg mu des léegi après Tabaski laa waroon dem mais dama am ay yeneen projet yu ma nekkaatoon moo waral léegi man leen nañ bàyyi ba Tabaski pass avant màggal Tuubaa du ko defee ñu mën a dem eggale li nga xamante ni moom lañ fa def waaw te it dëgg yàlla gis nañ beneen kër goo boo xamante ni sax bokkuñu kër goo boobu beneen kër goo boo xamante ni mi ngi nekk ci diwaanu Espagne woo nañu bëgg a def ak ñun comme ni ñu waa kër goo bi def yóbbuñu ñu defal ko ay publicité ñëwaat ba démb rek ñu ngi si waxtaan lu yaatoo yaatu masha Allah kon jàpp nga ni yow TikTok bi am na njariñ ci sa côté waaw TikTok bi moom am na njariñ parce que doomu aadama bu ne du fekkee da ngay bëggal ay nit ndax man léeg-léeg nit damay woo di ma wax boppam ne ma cuun tey am na ku ma woo ne ma tey yaa tax fasewu ma sama ñaari jabar dëgg la barke Serigne Touba nit woo na ma ne ma tey du ma tuxul yow la nit woo na ma ne ma parce que kooku ba may woo damaa woo téléphone ne ma cuun ma ne ko waaw ay 4 heures du matin la ma woo jëluma ko bi ma xëy so mu woo ma ne ma maa ngi jégalu heure bi la woo dem guddi na de man ko amul solo mu ne parce que li tax ma woo la mooy dama tëdd ba guddi ma wàcc sama ñaari soxna yëpp kompaloo ma xamul nu may def ma jaaxal dem sa bitig ba jënd cigarette bi ma ko jëndee ba waaj a taal ci laa yem sa vidéo ci laa reetaane ba bokkoon cigarette fay ko ne ma ci laa ñëwee dugg sama kër di seetaan vidéo yi ci laa xaqtaaye
ba sama ñaari soxna boolewaat ñëw fekk ma ci néeg naan ma yow xanaa du yow yaa meroon ne ma fa laa jaare coow la fay waaw nit woo na ma tamit wallaahi la nga xam démb nit woo na ma ku nekk France ne ma cuun bi dama feebar bi ma jógee Sénégal dama feebar ba mënumaa def dara sama jëkkër indi ma Espagne pour ma faju si nee na ma bi ma yóbbu ci hôpital bi keroog sama jëkkër dafa toog sama wet di seetaan vidéo bi may ree te nee na ma wax bi may jógee Sénégal mënu maa wax nee na ma ci laay reetaanee sama jëkkër xool ma jaaxle daal di dugg sa biir vidéo génne borom laal bi jox ko nee na ci la reetaanee ba ñi nga xamante ni ñoo koy faj tubaab bi nekkal foofu dañoo ñëw tiim ko naan ki lu mu ree barke Seydina Mohamed nga xam jëkkër moo ne ma Thioune Boutique ñaanal yàlla mu taneeg jàmm ba ñu ñëwaat Sénégal ci nga xam di nga xam ne lépp dëgg la nga xamante ni doomu aadama bu nekkoon war nga dooy def ngay sàmm nit ñi dañoo dem ba moomatuma sama bopp parce que doomu aadama yi dañoo am ci man ab cër léegi cër boobu ñu am ci man moo tax bëgguma di wax loo xamante ni erreur la bëgguma li def erreur la damaa bañ ba am groupe WhatsApp boo xamante ni ay enseignants ñoo ci ne ay enseignants ñoo ci ne ñii ay policiers ñoo ci nekk ñii ay militaires ñoo ci nekk ñii ay docteurs ñoo ci ne tey du ma dugalee vidéo du ma ne tak vidéo jugé ko pare bala ma ko dugal publier direct dama koy jël dugal ko ci groupe bi ñoom ñëpp ku ci nekk def sa jàngat du ñaari ni taxee ne Thioune bul dugal vidéo rek du ma ko dugal moo tax man daanaka samay vidéo pour nga gis ma dugal vidéo rek ñu cooma naa li warutoo dugg nangam du yomb parce que am na ay borom xel yoo xam ñoom laa ko jox ñu segg ko par ma doog ko dugal masha Allah am na solo loolu tubaarkalla ay jë mi ngi noonu ba tey di ko jaajëfal ñu gën ko xam ci Thioune Boutique nee naa la ndeysaan doon na ki nga xam ne tey jii nii mën na lu muy def am talent trop ci li muy def balaa muy dugal ay mbiram dina ko seggaat ko léegi wàllum TikTok bi ku jot soobu dugg ci nga gis yenn melokaan yi lu ne di fa am sens négatif yi nga xam ne tey jii nii lu bon moo leen tax a jóg ci TikTok bi dafa ba ci jigéen ñi ngay gis ñoo xam ne peut-être ñii def moog yaramu nen ñooy ànd ñii di xaawi sutura jàmbur yi tey ji loolu loo koy jàngate en tant que tiktoker daal mooy doomu aadama bu ne war ngaa xool ci ñi daan TikTok te jóge fi dëgg la ku ci mel ni Moustapha Mbaye sapar ba léegi ni ay vidéo ñu ngi koy seetaan te doo ko seetaan mukk xool ci lu ko naqari wala nga xool ci lu naqari borom bi dëgg la yaa ngi dégg ak yeneen ñoo xamante ni jóge nañ fi te dañ daan TikTok nga xamante ni koo dugg si kontam doo ko xoolee doo ci gis dara loo naqari mais li gën a bon mooy nga faatu ñu dugg sa compte naan gars yi téye leen bàyyi leen vidéo jàmbur ngeen publier ndax lii rafetut dëgg la loolu moom doomu aadama bu ne ba ngay dund nga ko war a daw man de tey yàlla tere heure bu ko yàlla dogalee ma jóge fi samay vidéo heure bu ko neex na ko nit ñu partagé ba samay sët du ñëwee mën nañ ko siifuraat yaa ngi dégg parce que li may def dem naa ba ay nit yu bëree bëri dama ci topp dama ci roy kon jàpp naa nekkul lu bon parce que man du dara Touba laa dëkk Cheikh Abdou Lahad Mbacke lañ ma tuddee sëñ Jabo Mbacke moom seen blaat mooy sama sëriñ kon lépp lu may def war na maa xam dëkk ba ma jógee lépp lu may def it parce que Touba ga ma nekk moom faa firi fu ne laay dugg fu nekk laay dem damay toog ci mbedd ay pa di ma woo ay kilifa di ma woo ay maire di ma woo sama téléphone bi ma jot ay vidéo maire yoo xam dama koy seet kenn xam nu mu toll dañuy toog seen i kër di ma seetaan dëgg la ay kilifa comme moom ni ko suñu saali waxee ay kilifa dañuy toog taal seen télé di ma siifur dëgg la yaa ngi dégg loolu lépp nag la ko waral mooy kii la muy def mën njaboot gépp mën nañu ko seetaan ndax benn pa damaa woo dafa am benn pa bu ma woo bu nekk Colobane daf ma woo ne ma samay doom dama leen dajale ba ñu ñëw ma leen woo ayu ma leen TikTok de mais ko ci seetaan na nga seetaan Thioune Boutique ndax mi ngi génne jikko sénégalais yi te boole ci mi ngi joxe tey loo xamante ni képp koo xamante ni dem nga fenn ñëw fi ñëw ci sa place wala dara mi ngi def loo xamante nit du fi ñëwoon tey ne la nangam da nga tey ba xam kii wax ak yow mooy kan te Thioune Boutique tax na tey koo woo téléphone di nga wax ko ñàkk fay mu coupé la ne la yow la kan ba nga wax yow la kan mu doog wax ak yow kon dee leen ko seetaan waaw man loolu rek moom moo ma dugal ci appel ndax bu njëkk da nga daan gis ay nit yu woot ni di leen nax naa dugalal ma crédit gañe nga 100 000 gañe nga nangam xam nga loolu gisutoo ko fi waaw parce que léegi bëri na ñoo xam ne léegi dañ yu mel noonu dañ ma ko envoyé nit da leen woo wax leen dara ñu ne ko yow xanaa seetaanoo Thioune daan ma ko envoyé kon am na si yoo xamante ni kon yaakaar naa ñu ngi ko fi jëlee daal masha Allah am na solo loolu tubaarkàlla saa su nekk rek ñu leen di fàttali ñu ngi fi dalal ki nga xamante ne moom mooy Thioune Boutique borom appel kese kii kontaan naa ci j'aime kontaan naa ci abonné loolu moom tusu boppam loolu gars yi waaw xam nga gars yi moom damay wax nee naa leen man bawol la sama kàddu mënut a set wicc dëgg la ay bawol lañ te waaw lu leer mais ñu ñëw si diggante ak sa moroomu tiktokeur yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Touba ay ñu su mel ni ay ñoom Cheikh Abdou Nugum tubaarkàlla ak ñeneen ak Mbaye safar mu nga xamante ne yàlla jël na bakkanam yàlla na ko yàlla xare àjjana ñooñu yan kàddu nga wax si ñoom parce que dafa mel ni foofu si concurrence parce que man Thioune du ma gis ngay lëkkaloo ak ñooñu nga xamante ne mooy ñooñu noonu tiktokeur yi nekk Touba non man moom yàlla dogal na ñoom ñëpp samay xarit lañ Cheikh Abdou Nugum sama xarit la sama fans la dama ko daan suivre avant man may nit ñi dama xam dëgg la ndax Cheikh Abdou pour ma leeral la benn affaire foofu pour nit ñi mu leer mooy sama TikTok sama compte TikTok Cheikh Abdou laa ci njëkk a dugal bu ma ko tijjee waaw nga xamante ni jamono jooju damaa yor sama bidik ànd ak sama mag bu ñaan Sëñ Fallou Thioune tombé moo war a def anniversaire nekk sama bidik ñu ne ma Cheikh Abdou Nugum ne mooy tourné fële Thiawéne nga xam Thiawéne ak sama bidik sore nañ damaa tëj sama bidik
dem ba àgg fa dem ba fam ne fekk boobu maa ngi defaru benn chaîne bu 35000 bi ma demee damaa jëkkër chaîne bi may ko ne ko man dama laa bëgg dama lay seetaan macha allah yaa ngi dégg ne ko damaa bëgg nga defal ma vidéo anniversaire mu defal ma vidéo boobu moom laa njëkk a dugal sama compte TikTok pour nit ñi nga xam dañuy wax te xamuñu dëgg la mais gis nga àdduna dafa demee noo xamante ni aar bi dafa xaw a fiir dëgg la nit ki même doo leen bokkoon ndey ak baay ngeen bokk aar bi sax yaa ngi dégg am na foo xamante ni fa ngeen war a yem dëgg la mais parce que nugum maa ngi koy xamal lépp mi may xamal sama lépp mais am na loo xam ku ci nekk sa secret biir la comprendre mais nag nit ñi am ñoo xam dañoo comprendre dañuy gis ni jaakaar ne waaw Cheikh Abdou Thioune kat lu tax du wax Cheikh wala gisoo vidéo baa ngi nii dëgg la moom laa njëkk a dugal sama compte première vidéo laal ko nga xool macha allah vraiment am na solo lool dëgg fi yàlla waaw am na yokkal mi ngi nii pour mu leer nga xam bi may defal vidéo mi ngi nii dëgg la moom laa njëkk a dugal macha allah ndeysaan macha allah kon gars yi nekk di wax waaw ñoo xamul moom laa njëkk a dugal man Cheikh dama ko bëggoon dama ko doon suivre nice dëgg la yaa ngi dégg dégg li ma wax defar naa ab chaîne 35000 fekk fa mi tourné may ko dëgg la yaa ngi dégg te chaîne boobu dafa am lu ci nekk ma yëkkati jox ko boobu chaîne boobu maa ngi ko jëlee woon ci ngeen sor boobu may nekk ci ma yëkkati jox ko beneen bi mooy man sama TikTok moom laa si njëkk a dugal yaa ngi dégg mais dafa am ñoo xamante nag dañoo xamul xam man bidig laa yor am temps dëgg la man bidig laa yor am temps damay jaay dëgg la mais wallahi la xasim moom li ma ko yéene moom xam na man xam naa sama diggante moom xam na man xam naa yaa dégg mais am na ci ñoo xam tey doo nekk Touba yàlla dogo tey ñi dem ba di la suivre tey dañuy jàpp ne yow comme que léegi niveau bi egg na fi nga nekk yaa ngi commencé dem ak ñi dem te man man boo yëpp laa amal jàmm ku ci mel ni lëx-lëx maa ngi moom dañuy waxtaan am nañ jàmm ku ci mel ni sëñ Fallou mbir tamit moom man ak moom ay xarit lañ ku ci mel ni Nooru Jil Kajab ñoom ñëpp am ma ci kenn défense ñoom ñëpp damay jokk ak ñoom barke Serigne Touba ñoom ñu am ma ci kenn xaar ma parce que man li may wax sax nee naa leen man li may def bis bu demee ba nar a ñaaw ma si sama compte TikTok dëgg la démb bi may live laa ko wax gars yi nee naa leen man lii may def du newoon tey ba mu nar a ñaaw ba mu leer ma ne lii dafa nar a ñaaw ma simmee sama compte yem sama bitig bi macha allah waaw ndax man adduna bi dama ko def muy dara ndax man li gars yi def muy dara yëpp man def ma ko muy dara dëgg la waaw du ma ñëwee Dakar du may dem car rapide laay du ma amul passe car rapide laay dugg du ma demee Touba du ma amul saret mbaam laay dugg wala saret fas parce que man dara këccagu ma quoi man ak taalibi rek moo ma ñor leen ñoruma macha allah am benn coow bu fi nga xam ni daw na fi ci rumeur yi nga xam ni tey jii nii diggante Cheikh Abdou Nugum ak Adamo classette bi jàppal bàyyil fii ndax Adamo attaqué na waa Touba ci xawma ñi nga xam ni waa Safinatu Ama waaw mu leen attaqué kii génn Abdou Nugum génn di leen défendre moom tamit muy dal ci kawam tey jii yow tamit gisuñ la ci yooyu noonu lan moo tax non comme sànq rek xam nga man yàlla borom bi dafa am lu mu dogal ci man man sama appel yi ma nekk dafa maa doy dëgg la yaa ngi dégg man nee naa la man ñoom ñëpp man TikTok bi moom TikTok bi la rek comprendre nga waaye man yàlla dafa dogal ci man benn mbir man coow du amee ak lu mën a am man du ma ci wax dëgg la coow lu mën a doon nag ak coow lu mën a doon ci adduna lu mu mën a doon du ma ci wax pour ma leeral benn affaire du nit waxumal du doomu aadama génnoon comment loolu laa leer dama ne la du doomu aadama génnoon def ci man vidéo saaga ma ba ma tooy xib du ma la faale baal naa la dafa am lu ma leeral démb gars yi nee naa leen man ministre laa doon liggéey du ma bàyyee sama ministre tey ak grâce sama yaay dama ko wax démb ci live bi man bëgguma nettal histoire bi ndax heure bu ma ko nettal sama ronko day génn bi may liggéey ministre ba ci biir sama yaay dafa feebar bi mu feebaree docteur yi ne nay naan ndox mu neex ma bàyyi ministre ba ma doon liggéey dem di jaay yor saret mbaam di fanweer di yor saret mbaam di boobu mënuma attanuma birom ndox du ma demee ci ñi nga xamante ni benn meer laa dem ne ko damaa bëgg yor sa mbaam mi mu ne ma léegi mën naa nekk léegi da ngay doo weesay ñaari fan weer sa bopp benn fan 1500 laa doon am mu ne ma da ngay weer sa bopp ñaari fan weer sama bopp benn fan man ko amul benn problème man koy meer naa liggéey rek mu ne ma d'accord mais yow attanoo birom ndox de man ko amul problème meer bi jox ma may yeb fanweeri biron yaa ngi dégg du ma xëyee suba dem jaay ndox mi ba mu jeex wër Tuubaa jaay ko biron fanweer ba mu jeex wëlbati ko demaat caawen rooti fanaan la du ma xëyee demaat yaa ngi dégg di ko fekk sama yaay di ko jox comprendre nga bi ma demee ba benn jour ma pare am benn paa bu ma yeb bu ñuy wax Baye Seck ne ma yow bëggoo yor saret fas man ko ankay mun ma ñëwal ma jox la sama saret fas bi ñiy daw di séddoo ma xam loolu moo gën a yomb ma dem delloo mbaam mi yor saret fas bi maag Baye Seck moom ñiy daw di séddoo bi ñuy daw di séddoo di daw ci ba càgg ma xeeb la ma doon am ma bàyyi ko fi ñëw Dakar di lanka rapide nekk naa fi ñeenti at Pikine Guédiawaye di daw di lanka rapide dégg nga wax ji di lanka rapide pour bëgg dimbale sama yaay comprendre nga bëgg feebar bi mu nekkoon ma jëlee ko di ko bëgg koo dimbale ba yàlla dogal ker ba mu feebaree ba ni mu gaañoo samay loxo la gaañoo comprendre nga ci laa jógee dem ñu jël ma port ma liggéey port ci laa jógee demaat Ziguinchor di fa jaayaat fëgg jaay ba lii ma am sama mag bu ñu naan Modou Karathioune yëkkati alal ju bari jox ma ko ni ma demal nga commerce ji may ma ko boole ko almet kon man am si yoo xam du ma ci dugg man sama yaay ji képp ku koy saagalu mu leer da nga koy saagalu du ma ci dugg bañ naa ba samay vidéo du ma dugalee du ma gisee commentaire si waxuma saaga de commentaire bu négatif rek ma lay bloqué dëgg la
yaa dégg doomu aadama bu ne yaay xool lay say matt fa mu egg nga xam ko nit ñëpp dañoo rajo TikTok mais kenn xamul sa vie privée morom dëgg la sama yaay dafa gaañu tëdd ci biir suuf sama yaay dama ko bokk ak samay mag yu ma bokkoon ndey ak baay sama yaay dama ko bokk ak ñu bokkal baay ay samay ni yaay comprendre nga du ma dugg ci kenn koo xamante ni dafa may dépassé ñi naan cuun bi di yaa ko tooñ du ma ko def dëgg la ak kum mën a doon dégg nga sama waajur laa la wax de du nit génnoon di ko wax dara ci TikTok bi ak kum mën a doon du ma la tontu man foofu laay doxee man tontu ma ku yàlla bind sama lii daal damaa doy dëgg la waaw macha allah ayca am na solo la tubaarkàlla mu doon ko xamante ni moom lañ gën a xam ci Thioune Boutique daanaka li ñu jagle doon si waxtu daanaka li si des bëreetul ndax day émission boo xamante ne képp koo xam ne am nga talent ci li ngay def rek tubaarkàlla parce que li muy def neex na Sénégalais yi quoi neex na Sénégalais yi neex na mag ñi neex na maaraay amul saaga teggin na am na yar reetaan am na taalibe reetaan lu na mais nan nga gisee ñi nga xamante ne TikTok bi comme ñu nekk si biir TikTok bi di wilu paane seen yaram yi di wax lu bon di saaga lu bon yow lan ban jàngat nga si am ak ban conseil nga leen di jox waaw moom comme li ma la wax sànq rek conseil bi ma ci joxe moom mooy ñun ñëpp nañ xam ne adduna yàggul dëgg la adduna yàggul mën nañoo xëy tey rek faatu tey borom bi moom ku ci nekk tey fa nga war a yem bind na ko tey doo defee li ma la wax sànq doo defee loo war a defit doo faatoo yow yaay rusoo say ñu ngi fi bàyyi rek parce que dañuy jël vidéo yi di ko wanewaat yaa fi defoon li képp koo xamante yaa ngi def defal lu baax képp koo xam yaa ngi waxal lu baax man daal foofu laa nekk nit doomu aadama nag ku ci nekk comme li ma wax ku ci nekk tey doo demee ba sa bàmmeel yow yaa fa tëdd yow kese yaa ngi dégg man Thioune Boutique man dinaa fexe nag ba man sama bopp man li ma mën a rafetalu ak néew sama diggante man ak nit ñi dinaa ko rafetal dëgg la waaw man moom loolu laa xam macha allah am na solo loolu Aïcha mi ngi noonu nga nekk porteur de voix gars yi di la suivre gars yi di la bëggee macha allah tey jii nii gars yëpp soobandoo ci TikTok bi jeunesse bi gis nañ référence nga parce que yaa ngi ci TikTok bi bu heure job jotee da ngay dem job bi ñi nga xam ne bàyyi nañ seen liggéey bàyyi nañ jàng toog concentré wu ci TikTok bi ne lii métier la looy wax loolu leen yan message nga leen di sànni li may wax man rek man fu ma gis may def vidéo sama bitig laa koy defee te li may wax gars yi nee naa man toll naa foo xamante du ma neexoon mën na maa bàyyi liggéey dëgg la te teewul dinaa suturu waaye tey ana tey yor sama bitig ba pare lu ma kaccaat dolli ko sama bitig dëgg la waaw ndax nit du am benn métier TikTok du métier application la dëgg la yaa ngi dégg loolu laa toujours sama chaîne YouTube mu ngi ci 110 000 abonnés yaa ngi dégg te teewul tey maa ngi war a booleeg li may war a boole yëpp di ko liggéey dëgg la parce que doomu aadama da ngaa war a am bëri ay pax mooy tax nga àgg fa nga jëm doo ñëw ba ëllëg pax mi du fattee nga dem feneen man tey du sama compte tey duñ xëy waat ñu ne TikTok di avec dañ koy bloqué yaa ngi dégg man tey benn mën na maa dem sama chaîne YouTube xaa duñ bloqué woon ñaar yëpp dëgg la yaa ngi dégg parce que bu ma ñëwee TikTok xam ne nit ñaa ngi ma fa siifu damaa daw YouTube dem fa dëgg la xam ne nit ñi dañ ma fa fekk ba ni ma fa nit ñi fekkee macha allah yaa ngi dégg kon nag doomu aadama yëpp gars yëpp li ma leen conseil mooy ku ci nekk tey métier ma nga doon def avant TikTok kon ne ko nga jàpp tee ñaar yëpp dana baax moo gën nag nga bàyyi lii TikTok bi moom neex na ndax léeg-léeg nga dem seet nit mu yëkkati fukki junni may la léeg-léeg nga seet nit mu yëkkati 100 000 may la léeg-léeg nga nit woo la ne la wér naa la 10 000 wala 5 000 nga yaakaar nag léegi lii moom dana neex fekk ne am na ñenn ñoo xamante nii jiitu woon nañ fi di TikTok déggutoo leen dëgg la man du yàggu dara man am na ñoo xam maa ngi ñoom ñoo démarré na woon ñoo démarré na woon ñu leen doon dégg di ma dégg isaan déggutoo leen dëgg la parce que li ko waral mooy man doo gisee li tax ñi may dégg ba léegi du sama njàmbaar dëgg la parce que tey dooy xool vidéo yi bu ma mujjee dugal mooy gën a def vidéo mooy gën a def bës yi ma njëkk dugal parce que la ko waral mooy man li ma nekk mooy sama bitig laa nekk di métier wu di liggéey yaa dégg faalewu ma ay bës ay yooyu noonu def ma ko sax mu ittee dëgg la def ma ko mu ittee léegi nag loolu moo tax suñu borom daf lay di ndax yàlla suñu borom moo ne doomu aadama bu ne du wàccee boppam maa koy yéegal ba ñëpp gis ko dëgg la waaye nag doo yëgalee sa bopp man ma wàcce la dëgg la waaw kon nañuy fexe wàcce suñu bopp jéem a ànd bokk ndey bokk baay loolu rek mooy solo si macha allah am na benn booy bi yaakaar naa jox na mel ni moom parce que fan yi dégg Youssou Ndour la doon attaqué Youssou Ndour waaw moom la doon attaqué léegi xaar ma jim ko ba xam naa ko jotam déet wol ñu kooku ñëwal ñu appel Thioune Boutique gis ngeen de gars yi ci biir émission bu mag bi sama talent fii rek lay xewee képp koo xam ni jeune la di def it wala dara am talent ci li muy def gis ngeen ko dañ cee dalal fii suñ biir plateau mu wan mën-mënam ñu dégg kontaan naa ci seen kontaan naa ci amoon salaamaaleykum ay salaam. na nga def sëñ bi Kooka la. kooka la Lilso ah. kooka Lilso laa man la waaw. waaw man la commanda Faye commanda. waaw commanda Faye fan yii dañu dégg nga attaqué Youssou Ndour ñu envoyé ñu vidéo yi de Youssou Ndour. waaw dañoo gis fan yii yow yaa def benn vidéo nga ne Youssou Ndour du dee sawar la jëm ndax ma mag la ba pare di waay ak yooyu yow la man la waaw maa defoon loolu. voilà
man la commandant Faye. commandant. waaw ndax Youssou Ndour dafay indi sa plainte te di boobu ba léegi nii yow da ngaa jot ci plainte bi wala ba léegi nii ba lu tax boobu ba léegi ñëwoo. jëriñu ci plainte bi de. noppi nga am ay jot ñu ci plainte bu ma fontoo de dama ne lan moo tax boobu ba léegi nii ñu lay xaar ñëwoo laa. nan lay ñëwee dama ko yëg. nga ne. dama ko yëg. yëgoo plainte bi. yëgu ma ko de. yow plainte bi ñu ni ko jox ko chef de quartier boobu nga dëkkal nga bokkal ko nga ne jotoo ci plainte bi. kon dama koo fàttee jox. léegi xamul ma bëgg. waaw. tey la lan. tey la ban bisati sax. chef tey la lan tey la ban bis. tey la mardi ah. wuy ma tey la mardi suba. waaw suba mercredi suba. midi na la fekk police bu parcelle. ban mooy parcelle. déggu ma. ban mooy parcelle. police bu parcelle yow yaa ngi Touba n'est-ce pas dégg naa Touba nga dëkk xam nga. waaw. waaw police bu parcelle na la fekk suba yow sooba yàlla yow police ngay tabaskee. non wuy ma. waaw. dañ doon foo rek. xamul lu ma bëgg. waaw dëgg may déglu man tamit ngir yàlla. waxal. dañoo nekk ci événement dañ doon foo rek laa wax foo. da nga doon foo bay Youssou Ndour mooy sa morom ma ngay foowee. ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax di ko tuubal. xamul lu ma bëgg. waaw léegi chef am na téléphone boobu léegi xaaral ma arrêté la nga jéggalu ko ma envoyé ko nekk booy bi nee na nga jéggal ko lu ko may si gir bi ngay fanaan ya jëri bi kay day ëpp moom ci ji. léegi jéggalu ko ana kii bi jox ko téléphone boobu mu jéggalu aywa jéggalu maa ngi lay arrêté jéggalul ma envoyé ko Youssou Ndour. te Youssou Ndour. dañ bu baax a baax ñoo ngi lay jéggalu bu wér a wér. ay xale lañ te dañoo juum rek yow suñu maam nga boo gisee ñu def li du dara dañ laa bëgg rek yow waayal dafa loo neex bu la neexee sax nga rey ñu sax duñ wax dara bil daa wallaay comme que dafa ànd ak yow daje. Youssou Ndour da nga koo xamee nit. maa ngi tuub de kon bu ko neexee mu waay na waay na def lu ko neex. waaw yow li ngeen dégg tey nga wax rek da nga am problème dégg nga ma. dootuma wax illaa yomi dine bu leen neexee sax ma bàyyi TikTok. coupeel téléphone bi laa coupeel. jërëjëf. coupeel. moo nekk booy bi dañ ma envoyé woon dañ ma ko benn waay moom ko envoyé depuis semaine yëpp mi ngi ma ci sonal. mais dama ko wax damaa nekk Dakar mais bi ma wax sax gisoo léegi la sama xel dama doon envoyé ay liens yi mu doon waxee ci Youssou Ndour. dëgg mais Thioune professionnel nga. mais gars yi dafa ñu bëri dañuy commenter mais Thioune inspiration yi fan lay jógee. waaw loolu moom comme ñu koy laaj bari na moom. surtout scénario yu dóob yi nga xam ne da nga koy def. des fois ngay waxal nit ki jékki saa yi di sëkkal moo yi nga xam ne. gars yi chaque jour da ngay jouer seen cerveau. di leen étonné yooyu. waaw may la. waaw loolu moom. comme li nga ko wax rek may la ndax. léeg-léeg dama toog ba ci yàgg même policiers yi dañ may woo. bëri na ñoo xam dañ may woo téléphone di waxtaan ak man. parce que dañ naa ma yow sa idée bi moo yéeme. te fan nga ko jëlee dafa am ku lay bindal scénario wala dafa am ponkal mu nekk sa ginnaaw. di la bindal wallaay la xasim du ñoom sax ñoom ko laaj ñu bëree bëri sax dañ ma ko laaj naa ma yow xanaa dafa am ponkal moo xam ne dafa nëbb di la bindal ma ne ko. li may def nit ku yàlla bind musuma cee woo conseil ma ci. dëgg la ni ma del def nii wallaay la xasim. mus am nit ku yàlla bind mu naa ma ne ko musuma woo conseil ma dama del def lii wala del wax lii. xañ na kay suñu borom mooy def doomu aadama di ko may dara ci ak mayam lu ko neex parce que aar bi damaa bëggoon a xamal ne gars yi ne aar bi dafa yaatu géej la. te nit ku ne mën ngaa dikkee ak nu la neex comédie nu la neex te doo dépassé nit. loolu moo waral ma indi lii. yaa ngi dégg parce que idée bi tey man ñu bëri nga parce que man léeg-léeg tey doo ma joxoon nit. nga ne ma wool ma ko. doo ma tegalee li ma koy wax rek nga ma. du boobaa moom damay gañe. kon daal boo ma joxee nit dama naan lu mu liggéey. nga ne mécanicien la wala nga ma Touré la wala nga doon saaga Macky Sall wala daal man la bàyyee la man. gisoo ba ci jaañ moomu nga xam ne daa bañ Macky Sall. xam naa te dama ko jaare woon mënoon naa ko jaar fi mais fenoon laa ko jaare ak beneen maara boo xam ab busu la. Serigne Saliou Mbacke moo ma joxoon numéro bu nekk Touba ab busu ne ma wool ma ko. mais gisoo fa ma ko jaar parce que moom it bi ma ñëwee dama ne ko dañoo am benn association boo xam dañoo tudd Foley Macky Sall la tudd ma bëggoon ñëw fi nga ñaanal ñu. yaa ngi dégg mu ne ma dinaa leen ñaan te bokk naa ci association bi mais ba ma demee ba tudd ko ne ko léegi damaa bëgg du ma ñëwee sax àndaale internet site internet du ko defee ñu def benn vidéo ma toog sa wet wéeru ci yow lu mu bëgg a yàq Macky Sall yàq ko du ko defee ñu ne yaa ma waxloo mu gàntal lii loolu moom du ma ko def xanaa amoo ab sëriñ nga xam yu mel noonu man doo ma woowee doo ma joxee numéro rek taf rek vraiment ndeysaan boo gisee xam ni muy def da ko mën tuwaarkàlla daf ko mën loolu boo xool improvise bi rek saa su ne yuuxu yi ak gëdd yi xam nga loolu moom nit ko loolu dëgër ak boole ko ñun la commandant moo la woo dëgër yi daal di def tekk tuwaarkàlla saa su nekk rek ñu gën leen di fàttali dem leen ngeen abonné compte YouTube am nag Thioune Boutique wala ak TikTok am yëpp ngeen yokk ko doole parce que li muy def am na solo lool tuwaarkàlla dañuy dem nag li nga xamante ne moom mooy moment de divertissement daanaka li ñu jëlee si waxtu jeex na ñu dem ci moment de divertissement te ñëwaat moment de divertissement acc mu ngi noonu moment de divertissement foofu dama lay bàyyi rek nga ànd ki nga xamante ne moom mooy Thioune Boutique dal wéy léegi moom mi ngi noonu Thioune lii diggante question réponse la dem nga Dubaï
yaa ngi fii te bu ñu la laajoo diggante Dubaï ak Sénégal fu dàq fan nga may wax non Sénégal moom man moo ma dàqal fépp moom Sénégal moo ma dàqal fépp Dubaï nag macha allah neex na lool mais Sénégal moom waaw moo ma dàqal fépp man na gis naa benn commentaire ñu naan Thioune dem ba Dubaï ñëwaat fii di jaay boutique loolu yaa ngi koy waaw loolu gis naa ko te ba ma ko gisee li ma la wax ne la du ma tontu foofu laa ko njëkk du ma doon tontu booy boobu naa ko tontu dëgg la parce que am naa lu ma ko noon tontu dëgg la parce que mënoon naa ne ko man dóor kat waar la mënoon naa ne ko nax mais tontu ma ko dëgg la amul lu ma njariñ ma di ko tontu ndax nañ waxante dëgg ko man fii laa jóge fii dem Dubaï parce que li ma gagné keroog profit bu mag la mooy artiste comédie artiste tiktoker ngay tiktok ba ab société ñëw jël la yóbbu la Dubaï loolu feet la ci képp kuy tiktok dëgg la mais pourquoi ba ma ko defee am na ñoo xam ne jëluñu seen vidéo yi tàll ne Thioune Boutique lii kat kontaan nañ ci yàlla na yàlla fay nangam remercié ma amut dëgg la ñi ma jot a remercié ku néew Ndakaaru gii lañ dëkk ñoo def ay vidéo envoyé ma ko dugal ko seen compte yi ñi ko def Dakar gii lañ dëkk artiste yi ma gis ñi defal ma vidéo Dakar lañ dëkk ñoom ñoo def vidéo dugal ko seen compte félicité ma yaa dégg kon man tey loolu la war xam man du ma tontu wallaahi la xasim ku yàlla bind li may wax démb laa xar ku yàlla bind ci kaw suuf nga yaakaar ne Thioune Boutique dafa nekk TikTok wala pour tontante wala dafa nekk YouTube pour tontante du la neexee mën ngaa déppale ci Thioune Boutique tontante wut defut dara ñaar moo ko ñor appelé mi bëggal nit ñi ak sama boutique bi liggéey leneen ñuru ma tontantewu ma saagantewu ma waxante ma wax ju ñaaw ku def vidéo ba àdduna tukki nga may saaga tontuma la waaw loolu laa naa de man waaw man moom supp kaañ mooy sama plat moom. ban plat nga gën a mën a togg. non wax togg dara moom. diggante yéen olof ak yéen tubaab ban nga ci gën a taam. non ñaar yëpp laay kii nag moom. waaw ñaar yëpp laay faral di sol. waaw ñaar yëpp laay faral di sol. diggante Dakar ak Touba. fan moo daal. diggante Dakar Touba man moom Dakar ma dàqal astafurlah Touba ma dàqal moom waaw non mais Touba ma dàqal non Touba moom dëgg yàlla moom. comme li ma la wax rek moo ma dàqal moom. waaw man moom. du may wax moom dëgg yàlla moom Touba moom tarkaal moo ma dàqal waaw. Thioune célibataire la wala en couple. non waaw marié laa nag. marié waaw takk naa su am naa non benn soxna laa yoragul. mais ñaan nga yàlla am nga. non du ma fa yem moom benn daal laa yoragul mais du ma fa yem waaw de du ma fa yem de. am na solo. tey jii peut-être sa àdduna am na li nga xam ne tey jii bu fekk dund nga ko. tey jii bu ñu doon expliqué benn histoire boo xam ne peut-être dund nga ko bu la gën a bu bokk bu gën a marqué sa àdduna sa ban histoire la ñu doon. waaw histoire bi ma gën a dund moom mooy bi ma la wax sama yaay rek boobu moom moo ma gën a mooy histoire bi nga xamante ni moom marqué mooy histoire bi nga xamante ni moom laa gën a dund ma leeral benn affaire nga xam marqué samay xarit ñi nga xam ñoom laa foog noonu ba nii ma toll séquma ak ñu ay saagante macha allah comme li ngay def ak nii sax ànd ak moom depuis xale tooñ ko saagante ak moom ndey barke Ahmadou Bamba séquma ko sax samay xarit wallaay la xasim sama xarit yi nga xam ñoo foogandoo màggandoo duñ saagante ndey parce que man sama yaay dama ko fonk te tey li ma ko mënaan mooy ay ñaan nit ki di wan la ginnaaw pare nga war ko tey mënoon na maa def vidéo du ma doon def vidéo dama naan gars yi ñaanal leen ma sama yaay fa mu tëdd waaye di wax joo xam ne dañu saagalu sama yaay loolu moom ba àdduna tukki moom du ma ko def waaw waaw loolu moom li ma def mooy li ma la wax rek parce que man li ma am yëpp béttu ma woon ndax keroog bi muy gaañu boobu maa ngi leen karab bi mais damaa woolu ne ma kaay wuyu sa yaay man leen xaar comme que maa war a monté bàyyi leen ma monté wàcc ñëw ñi ma noo ñëwal rek man bàyyi sama yitte dem keroog bi ma demee bi mu gaañu man ak moom rek ñoo nekk ci néeg bi te toog na ñaari fan yoo xam da doon nelaw mais bi ma duggee bi mu ne salaamaaleykum dafa jug barke Serigne Touba bi ma ñëwee toog néeg ba ay mbokkam yëpp fa toog mais ñëpp génn par benn ba mu des man ak moom képp mu xool ma xool ko rek mu tusóoli bi mu tusóoli ba tufli dal sama kanam ci la seddu guy man maa génn sama yaay gaañu na léegi nag man ak li ma amoon ci moom ak yéene ji ma amoon ci moom comme li ma wax ni tey mu dem bay neex fekkiwu ko ba pare nag may jël leneen di ko teglu ci ab der moom du ma ko def moom loolu moom ku may bax yoo nga ba ma ci ku may mer yoo nga mer ma ci ku ma ci bëggoon ndax loolu yoo nga bax waaye moom du ma saagalu sama yaay képp ko xam daal du ma waxee ci yow lu baax nga ñaanal la ma sama yaay ji yàlla suñu borom yërëm ko xaari ko àjjana way fa su kawam dinaa wax ak yow képp koo xam du ma waxee nga wax def sa vidéo saaga sama yaay wala dara ba àdduna tukki du ma wax ci yow du yow ñu ne damaa ragal diw wala damaa ànd ak diw wala diw sama xarit la lu ñu wax ñoo xam mais nag sama yaay moom ci àdduna moom du ma ko saagal moom ndax mbiru TikTok yi ndeysaan waaw am na solo loolu tubaarkàlla saa su nekk rek ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom Thioune Boutique ku nekk nag képp koo xamante nag da ngaa fonk sa yaay doo saaga yaay jàmbur tubaarkàlla foofu rek nga koy xoolee képp koo xamante da ngaa fonk sa yaay bëgg sa yaay doo saaga yaay jàmbur waaye Thioune ñu ngi lay kontaane bu baax vraiment ñëw gi nga ñëw suñu plateau ñëw bi nga ñëw émission Sama Talent ñu lay jaajëfal bu baax lan ngay tàggatoo lan ngay joxe sa kàddu gu mujj si plateau Sama Talent waaw di tàggatoo mooy kontaan bu baax a baax a baax di wax na ñëpp abonné ci site bu mag bi ndax vraiment ay ndaanaan lañ te ñu ngi jàppale artistes yi waaw waaye nag ay nit ñu baax nañ daal ñoo fi ne waaw maa ngi leen di ñaan baax suñu borom yokk seen kàttan ba fi ngeen bëgg egg ngeen egg fa waaye nag damay nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñamay ñaanal ma yëg leen ma xam leen ak xam ma leen ndax am na sëriñ soo xam ñu ngi yor seen course di ñaanal Thioune Boutique
te Thioune Boutique xamu leen moo tax mënumaa tee di tudd seen i tur waaye maa ngi leen nuyu di leen siyaare waaye nag damay nuyu Serigne Samba Ndour borom léppay baax di sama xarit di sama conseil di sama lépp maa ngi koy nuyu di nuyu Serigne Matar Mbaye si diini di Serigne macha allah di man li muy def maa ngi koy nuyu baax di nuyu Serigne Mbaye Diagne borom jinne yi di nuyu Serigne Fallou Fall moom tamit nekk fële ci Touba maa ngi koy nuyu waaye nag di nuyu sama xarit moom it di borom parcelle di maara bu mag moom tamit di sama xarit nekk fii ci kaas bi nga xamante ni dafa may bëggee di ma ñaanal di ma defal lépp maa ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax di ko ziare waaw di nuyu daal képp koo xam ne yaa ngi yor sa course di ñaanal Thioune Boutique mu xam la ak xamu la maa ngi nuyu ñëpp waaye nag di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëggee Thioune Boutique maa ngi lay nuyu waaye dafa jaar di nuyu sama soxna waaw sama soxna maa ngi koy nuyu baax di nuyu nag sama yaay ndax du tax jooyu ma sama yaay daa am ñu ko waral ku ci mel ni yaa Ndeela Njaay di sama yaay ak ku ci mel ni yaa Daba Njaay ak ku ci mel ni yaa Adama Njaay ñoom du ma jooyul sama yaay ñoom ñoo tax ñoom tamit maa ngi leen nuyu baax a baax di leen siyaare di nuyu sama mag sëñ Fallou ci ñëpp daal du ma limee du ma jum waaye dama dul matal moo tax mais maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp di nuyu Momo maa ngi koy nuyu baax di ko siyaare di nuyu Serigne Saliou borom jamono maa ngi lay nuyu yow tamit di la siyaare baax di ñaanal ñëpp jàmm di nuyu cameraman mi moom it maa ngi ko siyaare baax di ñaanal ñëpp jàmm mashallah am na solo tubaarkàlla muy Thioune fu lan ngay joxe li nga xamante ne moom mooy sa mot de la fin ayca mi ngi noonu di ko jaajëfal bu baax a baax ñu gën ko xam ci Thioune Boutique amaan mbégte ak contentement bu mag ànd ak moom suñu biir plateau doon nekk ki nga xam ne bañ ko woowee def na déplacement ak dérangement ñëw fekk suñu di ko jaajëfalaat bu baax a baax te fi mu toll nii dafa waroon ñibbi ndeysaan mais daf ko repousser tuuti wàccee heure bi tuuti pour mën ñoo fekk suñu biir plateau tey buñ gisee communication yar ak teggin ak taalib bi mu am ba tey mi ngi si moom di ko ñaanal mbëbët yi nga xam ne projet yaa ngi ci yàlla na ko yàlla mottali yàlla na la yàlla defal sutura di jaajëfal bu baax a baax Momo Khadim Thiouz borom DKR waaw mi ngi nekk ca marché commercial El Malick di ko bëggee bu baax a baax mën ngaa commandé ci moom Khadim Thiouz macha allah ay ensemble da koy jaay ay yére lépp loo xam ne tey jii nii soxla nga ko dina la ko livreel moom Khadim Thiouz moom moo di la bëgg dirigeant Torkal ñu ngi leen di jaafal yéen suñu téléspectateurs yi nga xamante ne yéen bàyyi woon xel émission bi nga xamante ne moom lañu dëppee sama talent waaye tamit wéy leen di continuer di suivre suñu ay programme Sunugal 24 di leen jaajëfal bu baax waaye tamit ku mënta ñàkk tout faaw ma koy gërëm kookee nga xamante ne moom mooy Matar Apple Sport nekkee foofu nga xamante ne moom mooy cité Aline Sow Matar Apple Sport nag dafa def réduction comme ça su nekk ni ma koy daal di waxee rek à partir de 30% li ko dalee nag 5C ba 13 Pro Max lépp loo ci bëgg rek dama seet ki nga xamante ne moom mooy Matar Apple Sport nekkee foofu ci cité Aline Sow numéro bi nag 77 486 26 63 77 486 26 63 waaye tamit di bëggee sama gars yi foofu yëpp ay ñoom Zal doomu Kaolack Tubaarkàlla di bëggee ñoom Fallou sama waa mafia bi ñoom Ibra ñoom Ousseyn Tubaarkàlla ñëpp daal maa ngi leen di bëggee sama gars yi maa ngi leen di bëggee waa cité yëpp waaye nag kii Matar Apple nee na ma jox la numéro xam naa dinaa la jox numéro inshallah ngeen dégg waaw peut-être moom daf laa bëgg a defal xéewal di jox nag dig daje inshallah ak beneen invité fii émission sama talent jaa ngeen jëf mi ngi noonu salaamaaleykum. ay salaam. na nga def sëñ bi. kooku la. Lil Sow. waaw. kooku Lil Sow laa. man la waaw. waaw man la commandant Faye. commandant. waaw commandant Faye. fan yii dañu dégg nga attaque Youssou Ndour ñu envoyé ñu vidéo yi de. Youssou Ndour. waaw dañoo gis fan yii yow yaa def benn vidéo nga ne Youssou Ndour du dee sawar la jëm ndax ma mag la ba pare di waay ak yooyu yow la. man la waaw maa defoon loolu. voilà man la commandant Faye. commandant. waaw ndax Youssou Ndour dafay indi sa plainte te dip boobu ba léegi nii yow da ngaa jot ci plainte wala ba léegi nii ba lu tax boobu ba léegi ñëwoo. jëriñu ci plainte bi de. noppi nga am ay jot ci plainte bu ma fontoo de dama ne lan moo tax boobu ba léegi nii ñu lay xaar ñëwoo laa. nan lay ñëwee dama ko yëg. nga ne. dama ko yëg. yëgoo plainte bi. yëguma ko de. yow plainte bi ñu ni ko jox ko chef de quartier boobu nga dëkkal nga bokkal ko nga ne jotoo ci plainte bi. kon dama koo fàttee jox. léegi xamul ma bëgg. waaw. tey la lan. tey la ban bisati sax. chef tey la lan tey la ban bis. tey la mardi ah. wuy ma tey la mardi suba. waaw suba mercredi suba. midi na la fekk police bu parcelle. ban mooy parcelle. déggu ma. ban mooy parcelle. police bu parcelle yow yaa ngi Touba n'est-ce pas dégg naa Touba nga dëkk xam ma. waaw. waaw police bu parcelle na la fekk suba yow sooba yàlla yow police ngay tabaskee. non wuy ma. waaw. dañ doon foo rek. xamul ma bëgg. waaw dégg may déglu man tamit ngir yàlla. waxal.
dañoo nekk ci événement dañ doon fo rek laa wax fo. da nga doon fo bay Youssou Ndour mooy sa morom ma nga koy fowee. ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax di ko tuubal. xam nga lu ma bëgg. waaw léegi chef am na téléphone boobu léegi xaaral ma arrêté la nga jéggalu ko ma envoyé ko ne ko booy bi nee na nga jéggal ko lu ko may si gir bi ngay fanaan ah. jëri bi kay day ëpp moom ci ji. léegi jéggalu ko wax ma ko. ana kii bi jox ko téléphone boobu mu jéggalu aywa jéggalu maa ngi lay arrêté jéggalul ma envoyé ko Youssou Ndour. sëñ Youssou Ndour. dañ la bu baax a baax. ñoo ngi lay jéggalu bu wér a wér. ay xale lañ te dañoo juum rek. yow suñ maam nga boo gisee ñu def li du dara dañ laa bëgg rek yow waayal defal lu la neex bu la neexee sax nga rey ñu sax duñ wax dara bil daa wallaay comme que dafa ànd ak yow daje. Youssou Ndour da nga koo xamee nit. maa ngi tuub de kon bu ko neexee mu waay na waay na def lu ko neex. waaw yow lu ngeen dëgg tey nga wax rek da nga am problème dégg nga ma. dootuma wax ilaa yu mu bu leen neexee sax ma bàyyi TikTok. coupel téléphone bi laa coupel jërëjëf. coupel. moo nekk booy bi dañ ma envoyé woon dañ ma ko benn waaye moom ko envoyé depuis semaine yëpp mi ngi ma ci sonal. mais dama ko wax damaa nekk Dakar mais bi ma wax sax gisoo léegi la sama xel dama doon envoyé ay lien yi mu doon waxee ci Youssou Ndour. dëgg la. mais Thioune professionnel nga mais gars yi dafa ñu bëri dañuy commenter mais Thioune inspiration yi fan lay jógee. waaw loolu moom comme ñu koy laaj bari na moom. surtout scénario yu dóob yi nga xam ne da nga koy def. des fois ngay wax ak nit ki jékki saa yi di sëkkal moo yi nga xam ne. gars yi chaque jour da ngay jouer seen cerveau. di leen étonné yooyu. waaw may la. waaw loolu moom. comme li nga ko wax rek may la ndax. léeg-léeg dama topp ci yàgg même policier dañ may woo. bëri na ñoo xam dañ may woo téléphone di waxtaan ak man. parce que dañ naa ma yow sa idée bi moo yéeme. te fan nga ko jëlee dafa am ku lay bindal scénario wala dafa am ponkal mu nekk sa ginnaaw. di la bindal wallaay la xasim du ñoom sax ñoom ko laaj ñu bëree bëri sax dañ ma ko laaj naa ma yow xanaa dafa am ponkal moo xam ne dafa nëbb di la bindal ma ne ko. li may def nit ku yàlla bind musuma cee woo conseil ma ci. ni ma del def nii wallaay la xasim. mus am nit ku yàlla bind mu naa man ko musuma woo conseil ma dama del def lii wala del wax lii. xañ na kay suñu borom mooy def doomu aadama di ko may dara ci ak mayam lu ko neex parce que aar bi damaa bëggoon a xamal ne gars yi aar bi dafa yaatu géej la. te nit ku ne mën ngaa dikkee ak nu la neex comédie nu la neex te doo dépassé nit. loolu moo waral ma indi lii. yaa ngi dégg parce que idée bi tey man ñu bëri nga parce que man léeg-léeg tey doo ma joxoon nit. nga ne ma wool ma ko. doo ma tegalee li ma koy wax rek rek nga ma. du boobaa moom damay gañe. kon daal bu ma joxee nit dama naan lu muy liggéey. nga ne mécanicien la wala nga ma turé la wala nga doon saaga Macky Sall wala daal man la bàyyee la man. gisoo ba ci jaañ moomu nga xam ne daa bañ Macky Sall. xam naa te dama ko jaare woon mënoon naa ko jaar fi mais feneen laa ko jaare ak beneen maara boo xam ab busu busu la. Serigne Saliou Mbacke moo ma joxoon numéro bu nekk Touba ab busu busu ne ma wool ma ko. mais gisoo fa ma ko jaar parce que moom it bi ma ñëwee dama ne ko dañoo am benn association boo xam dañoo tudd Folle Macky Sall la tudd ma bëggoon ñëw fi nga ñaanal ñu. yaa ngi dégg mu ne ma dinaa leen ñaan te bokk naa ci association bi mais ba ma demee ba tudd ko ne ko léegi damaa bëgg du ma ñëwee sax àndaale internet site internet du ko defee ñu def benn vidéo ma toog sa wet wéeru ci yow lu mu bëgg a yàq Macky Sall yàq ko du ko defee ñu ne yaa ma waxloo mu gàntal lii loolu moom du ma ko def xanaa amoo ab sëriñ nga xamante yu mel noonu man doo ma woowee doo ma joxee numéro rek taf rek vraiment ndeysaan boo gisee xam ni muy def da ko mën tuwaarkal la